xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ci mbirum yoon ci la ñu koy dooree tey ji démb Ngoné Saliou Diop ak ki nga xam ni moo di Pape Malick Ndour ñoom ñaar ñëpp daal di nañuy jàkkaarloo woon ak yoon daal di jàkkaarloo enquêteurs yi kenn ki ma nga woon ca plateau demoon fa la nga xam ne moo di direction spéciale de cybersécurité moom Ngoné Saliou ginnaaw ay kaddu yoo xam ne daf ko yëkkati woon daal di wax ni Macky Sall daal baadoola la xeet bi mu nekk ñoo nekk baadoola xeet ba mu bokk ñoo nekk baadoola loolu yi nag ñenn ñi nga xam ne ñoo farak moom daal di koy interpréter ni moom Ngoné Saliou mi daal jublu woon a wax leen lu dul rek xeetu nit bi nga xam ni Macky Sall moom la doon maanaam genre de personne waaye ñeneen ñi nga xam ne ñoo féete ca beneen wàll ga ñenn ñi di ay pël ñoom ñi dañoo jàpp nag daal da leen stigmatiser waaye nag dafa nekk daal di saaga seen xeet jàppee leen ay baadoo la loolu yi moo taxoon ñu daal di koy porter plainte démb nag moom Ngoné Saliou daan nañ koy déglu waaye ca loolu yi nag ca bisub démb ba am na yeneen ñaari plainte yoo xam ne daan nañ koy déposé woon ci ndoddam moom Ngoné Saliou Diop moom mais waaye ak loolu yëpp nag ginnaaw bañ ko dégloo moom Ngoné Saliou daan nañ koy bàyyi mu daal di ñibbi këram ginnaaw ba sax daan nay def ab message boo xam ni ñu ngi ko publier ci page Facebook am di sant bu baax a baax ñi nga xam ni ñoo di nit ñi nga xam ne ñoo ko doon jàppale ak di ko soutenir ci boobu la mbir kon daal ci niñ ko xamee moom Ngoné Saliou Diop ginnaaw bi nga xamee ni daan nañ koy porté woon plainte ginnaaw ay kàddu yu muy yëkkati woon daan nañ koy bàyyi mu daal di ñibbi këram kaneen ki nga xam ni moom mi tamit daan nañ koy bàyyi mu daal di ñibbi këram ginnaaw bu ñu ko digloo du kenn ku dul Pape Malick Ndour Pape Malick Ndour mi nga xam ni moo nekkoon ministre de la jeunesse ci jamono yi Macky Sall moom mi ñu daal di ko tuddoon ci mbir moo xam ni nag Pape Abdoulaye Touré moom moo ko daal di giñ di xam leen nag Pape Malick Ndour mais daal daf ko rek daal di dóorlu woon boole ko ay nit ñu daal di koy dóor ci loolee mu tuddoon ci Pape Malick Ndour tuddoon ci général Moussa Fall waaye tamit tuddoon ci ki nga xam ne moo di Antoine Diome ci loolee nag daal mu xam le ni ñoom ñi ñoo ko dóorlu woon ba daal di koy damm moom mi nga xam ne nag moo di Pape Abdoulaye Touré ci loolee Pape Malick Ndour nag ba mu amee rek ngir voyager réew génn réewum Sénégal voyager dem ca France ci loolu ci leen ko jàppee woon ginnaaw ba nag daal ñu daal di koy indiwaat daal di koy nag woo démb ci la demoon daal di wuy ji moom Pape Malick Ndour waaye biñ ko digloo pare nag dañ koo bàyyi mu daal delluwaat ca njabootam bokk na sax daal ci mën nañu wax ni diglu yi nga xam ni moo gën a gàtt maanaam audition kon yi gën a gàtt yi nga xam ne gis nañ ko ci fan yi ñu génn ndax Pape Malick Ndour daal 15 heures lañ ko woo waaye lu jiitu 17 heures wala 18 heures moom Pape Malick Ndour mi diglu nañ ko ba pare ba bàyyi ko nag mu daal di ñibbiwaat këram moom mii nag muy xam ne nag daal amul benn preuve boo xam nag daal wane nañ ko lu dul rek ay laaj yu ñu ko doon laaj te moom mii nag laalewul ci mbir mi benn yoon lu jiitu loolu ci ab point de presse bu mu doon amal moom Pape Malick Ndour daal xam le na ni moo gën a yàkkamti nag mbir mi leer lool waaye tamit ba tey mi ngi doon xam le ni policiers yu ko arrêté woon nag tere ko mu génn réew mi ñoom ñi dina leen yóbbu ci yoon Maître El Hadji Diouf ba tey muy leeral ne plainte bi nga xam ni Pape Abdoulaye Touré daf ko plainte woon Pape Malick Ndour loolu nag daal yoon daal na koy écarté kon daal plainte boobee mën nañu wax ni kon loolu yi moom kenn mënatu cee topp Pape Malick Ndour waaye ci loolee ba tey moom Maître El Hadji Diouf mi nga xam le ni Pape Malick Ndour daal kon léegi kenn terewu koo dem fenn am na droit dem fu ko neex doxi ay soxlaam ci réew mi ci bitim réew loolu ay kàddu yoo xam ne avocat Maître El Hadji Diouf moo ko daal di xam le démb nag ba muy dem ànd naag juróom-ñaari avocat yoo xam ne ñoom ñoo ko gungee Pape Malick Ndour ci boobu leen mbir kon nag daal Pape Malick Ndour mën nañoo xam ne ni ginnaaw bi nga xamee ni dem na daal di jàmmaarloo ak yoon moom mi lii dafa daal di jëlee ñeneen ñu war a jàmmaarloo ak yoon suba Boy Dakar ak ki nga xam ne moo di Lam ñu daaru ci ay kàddu yu ñu yëkkati ba ñu tegoon leen loxo moom Boy Dakar ginnaaw ab vidéo boo xam ne daan na koy publier woon na yëkkati ci ay kàddu di daal ci kaw ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal Macky Sall ak Lam ñu daaru ay kàddu yu mu yëkkati woon te ñu organisé woon manifestation boobee di FDR ginnaaw bi nga xamee nag daal moom ba mi ñu daaru mi daal na yëkkati nag ay kàddu di leen tontu ba daal daal di yëkkati ay saagate ko ci seen kaw ñoom ñi nag ci la procureur daal di autosaisir moom Lam ñu daaru daal koy teg loxo patriote nag ñu bari di jukk rawatina ñi nga xam ni ay créateur de contenu lañ jàpp nag daal dañ koo jaay doole kenn waru ko woon a téye moom Lam ñu daaru boobee ak Boy Dakar suba dinañ jàmmaarloo ak attekat yi kon daal suba nag ci la ñuy xam seeni mbir fan la waanent yu mujjee ki gëtam ndax dañu leen di bàyyi ñu ñibbi wala ndax dañu leen di tëj ak ñaata luñ leen di tëj dañuy génn ci wàllum yoon dugg ci wàllum politique Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey jii daan nay dalal wala démb Omar Sissoko Embalo mën nañu wax ni kon daal ay coopération yu bees Sénégal ak Guinée Bissau daan nañ koy amaat président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Faye daan nay dalal altane homologam bii bu Guinée Bissau bii di Omar Sissoko Embalo ci visite officielle bi nga xam mi ngi koy def ci forum Investing Sénégal 2050 bi mu nekk ab rencontre boo xam nag daal ab étape bu am solo la nag ci li nga xam ne moo di relation yi ñu am waaye ak lien yu historique yi nga xam ne ñaar réew yi daan nañ koy am ngir nag daal daa de mën a am bu baax a baax ab politique boo xam ne bu am solo lay doon ngir ñaari réew yooyu nga xam ni yàgg nañu am ay relation yu am solo lool kon mën nañu wax ni nag daal daan nañu gën a dëgëral seen ay relation fièvre de la vallée de Rift Mbox ministre de la santé daan nay nag daal tirer la sonnette d'alarme le ministre de la santé et de l'hygiène publique daan nay dressé lundi 6 octobre ab bilan bu bees
boo xam nag daal mi ngi wax ci épidémie boobu ñu wax fièvre de la vallée du Rift FVR muy mbox boobu nag daal daan nañ xam ne nag daal Sénégal depuis le début de la flambée daan nañu am 90 cas de FVR loolu nag daal ñu daal ko confirmé waaye nag fukki nit ak benn daan nañ ci ñàkk seen bakkan ci région bu Saint-Louis loolu nag daal ñu wax ni foofu kon mooy épicentre boo xam ni fa la mbir ma daal di xewee ndax ñoom ñi ci 90 cas yi am nañ 87 cas waaye nag li ci ëpp ma nga jóge ci région toll Saint-Louis waaye nag daal ak Louga ak Matam loolu nag daal ñu wax ni 3 cas daan nañ leen ciy jot a faj waaye nag daal ñu wax ni mboksu 5 cas yoo xam nag détecté nañ ko ci Dakar depuis août nañ wax nag daal ab patient boo xam ni daan nañ koy faj amul nag benn décès boo xam ne kon daan nay am fii 40 personnes yoo xam ne kon jamono ji ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax autorité nag daal di woo askan bi ngir nag ñu daal di mën a fagaru bu baax a baax ci boobu lépp xew-xew boo xam ne daan nay am dab feebar bu yees. Inondation yi am ca Bakel lu toll ci 4000 maanaam ñeenti junni famille yoo xam ne ay sinistré lañ ginnaaw bi nga xamee nag daal ay lâcher d'eau daan nay am doolu nag daal kon mu daal di jéggi barrage de Manaan Tali loolu nag daal li nu bees loo xam daan nay xew daal di provoqué nag daal ay lâcher d'eau yoo xam nag daal daan nay weesu barrage yu Manaan Tali bi mu daal di submergé nag 946 hectares de terre agricole dans le département de Bakel loolu nag kon daal di yóbbu lu toll ci 7 localités ñu daal di nekk nag kon ci biir ndox mi préfet ba yu tur duur seen daan nay indiqué kenn nag daal ñaar téeméeri famille waa du topp ci 3825 personnes ñoom ñi nag daal mbir mi daan na leen di laal bu baax a baax maanaam kon ñetti junni nit ak juróom ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom ñoom ñi mbir mi daan na leen di laal yooyu lay inondation loolu nag daal mu jàpp ni kon dana yàq bu baax a baax ay activité agricole yoo xam ni daan nay am ca boobu lépp gox condition de détention yi nga xam ne mooy am ci kaso yi Yacine Fall daan nay annoncé ab réforme des fonds pour désengorger les prisons sénégalais visite ba mu doon amal ca maison d'arrêt de correction de Rebeuss lundi 6 octobre 2025 la ministre de la justice Yacine Fall daan na nag tiré sonnette d'alarme bi daal di xam ne nag daal si population ba am foofee jaaduwul benn yoon ci foo xam ni 800 maanaam juróom-ñetti téeméer nit rek ñoo fa waroon nekk ñu dem ba gisoon nag ñetti junni nit ak juróom-ñaar téeméer ak ñeent fukk loolu yi ab situation la boo xam nag daal bu day waar la loolu te loolu nag daal dafay maanaam ñu ngi teggi ak yelleefu nit ki bi nga xam ne war na ko am tam échec la nag boo xam ne am nañ ko ci suñu wàllum politique pénale moom mi nag daal kon muy dénoncé loolu bu baax a baax nag daal di xam leen nag daal dinañ am taxawaay bu am solo nag ngir mën a saafara mbir yooyee ci lu mu gën a gaawee loolu mooy li nga xam ni madame la ministre Yacine Fall daan na koy xamle démb ba nga xamee ni dem na ca Rebeuss dinañ jox dig daje ba ëllëg incha allah ci yeneen xibaar jërë ngeen jëf. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo